lii doy na waar doy na waar lool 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 waaye duma yi ma gis nii cëri di set man day waat naa ni da gis ñu tëju seenum néeg di jooy tëju seenum néeg di jooy di nga ko gis li ma seen nii wóor na yàlla ni wàcc ma daan naa la wóorul wàcc ma daan naa la wóorul waaye cëy la di set man day kon baax na leen de la xamal naa leen ko nombre 9 bi 9 ku mënul tee doom juddu day doo tee majorité am majorité bi moom dafa leer nañ non élection mu sa leere ni si kàttanu yàlla ceeli 17 man de gis naa wóor na yàlla ni ñoo xamante ni le 17 nañu gëj a wax le 17 ak jàmm ñu bëri nañ te seen gémmiñ dootuñu wax ñii Ousmane a mën a bëre téye sama waaj moom benn tànk la yor de bu la ko roofee rek jeex na sama xol seddati na ndam am na incha allahu rabbi ndam dina am du ma waxantu de ndam incha allahu rabbi dana am le 17 moo tax këpp ji yëpp loolu la rek xam nañ fañ jëm këpp ji tëll ci ak rajax ci bee boo ñu daal ñii ñoom seen dëpp dafa leer fañ jëm xam nañ ko de ci après le 17 yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm après le 17 yi gën a neex après le 17 wóor na yàlla di muy gën a neex cee la ma seen noonu naa bàyyi mu sedd trans ñëwaat de mais naa bàyyi mu sedd sama gars yi yokku cere dooli ñeex bëggee